Ninjol fama jaxaay lolote di xaacosi lëmbël Sénégal yaa wane leeri diine waaw waaw xanaa baax lëmbël Sénégal Mame Maodo yaa wane leeri ni njool faama jaxaay lolote di xaacooy si lëmbël Sénégal yaa wane leeri diine waaw waaw xanaa baax lëmbël Sénégal Mame Maodo yaa wane leeri bilaay waat naa ci barke baayu Xalifa Mbay Si su saa taxawee ñu xam ki yor raayoo diine waaw waaw xanaa baax lëmbël Sénégal Mame Maodo yaa wane leeri jirim looy jooy safaaya nga nooru diine si Rasuula ni woon du may seen baayi diine waaw waaw xanaa baax Mame Maodo yaa wane leeri ni weer feeñ na talaata yi weeru Soodaan si jaraa ilayna ngëneel nga nooru diine waaw waaw xanaa baax Mame Maodo yaa wane leeri diine laak fi annaka shaykhu gayru abadan Maodo ñoo ngi jaajëfal Maam As liggéeyam rafet na fii liggéeyam ci réew mi kuy waxu mbaax waxal ko koy Maodo ba réew maa ngi kaay dem foo taxaw jàkk yaa ngi riir imaam baa fi waa la bay kalay wax aas la gëy na ko Mame Maodo si amoo moroom xanaa boroom yonent bi yaa fi dondonoom Maodo jooy ñu si jox ñu saween ñoo fi sa doom ngir sameen Maodo moo ni réyal du moom keneen meneen ci ñun dafay forox Cheikh Seydi Hadji Malick yoraan dul sa téere bi kurus ak sa gopp gi Maodo fii nga xaroo sa jàng wi lii nga saxal ba ñëpp fëx Cheikh Seydi Hadji Malick jàppata xoot la xëy la rax Maodo su joota defoon jëbëy merax mii naan na dajaay bu sax ba caram ya dootuñu fanax jirim looy jooy saba ya nga nuuru diinay si waawaaw Rasuul lanu wootu maa ngi seen baayu diine njool faama waaw waaw jaxaay lu la tee di xaar
koy si waaw waaw lëmbeel Sénégal yaa wane leeri